alhamdulillahi rabbil alamin bokk na ci jalgati yi gën a rëy ci xam-xam ak jalgati yi nga xamante ne moo gën a rëy ci woote woo mbir moo xamante ne loola néewul mooy jàpp ne tasawuf moom mooy al ihsaan mooy rafetal. al ihsaan baat la boo xamante ne sharia da koo firi comme ni mu firee yeneen baat yi rot ci sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firi mu ne mooy ngay jaamu yàlla mel ne yaa ngi gis borom bi tabaraka wa taala mel ne yaa ngi gis borom bi tabaraka wa taala bu fekkente ne nit ki mi ngi jaamu yàlla mathalan muy julli mel ne mi ngi gis jëmmi borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moo ko sant mu jaamu ko. aljanna ci loxoom la ne mu fay dugal gaayam yu baax yi, sawara ci loxoom la ne mu fay dugal ñi won gannaaw ak njubam moom yàlla. yàlla mi nga xamante ne moo am kattan mbir yépp ci loxoom la ne mooy borom melokaan yu kawe yi ak tur yu rafet yi làmboo ay melokaan yoo xamante ne dafa mat sëkk wuuteeg mbindeef yépp. yàlla moomu ak rëyaayam ak kattanam ak mën-mënam bu fekkente ne nit ki mi ngi jaamu yàlla mel ne mi ngi gis jëmmi yàlla subhanahu wa taala naka lay mel ci rafetal ga muy rafetal jaamu ga def ko comme na ko boromam sante ca na mu gën a rafete na mu gën a dabee ngërëmal yàlla subhanahu wa taala noonu la koy defee. lii mooy rafetal. waaw ana lii ci tasawuf ndax yonent bi firi gi mu ne bu fekkente ne yéggoo ci martabab di jaamu yàlla di ko rafetal mel ne yaa ngi koy gis mooy nga jàpp ne nag nga xam ne nag moom yàlla subhanahu wa taala moom mi ngi jël bëtam teg ci yow di la gis. kon booy jaamu yàlla masalan ngay julli def ci sam xel ni te muy dëgg ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi lay gis. gan rafetal ngay rafetal xeetu jaamu yàlla googu nga xam ne moom ngay def ndax xam nga ni yàllaa ngi jël bëtam teg ci yow. bu boobaa da nga ko def comme na la ko yonent sante comme na la ko yàlla sante na mu gën a rafete loolu mooy rafetal. kon rafetal du caagante ne da ngay indi ak jaamu yàlla gu yees wala nga indi pas-pas bu yees ne bii moom rafet na. kan moo la wax ne rafet na sharia la ko wax wala yaa ko wax? bu dee yaa ko wax yow li nga rafetlu keneen daa gis ne dafa ñaaw. bu dee man maa ko wax li ma ñaawlu keneen daa gis ne dafa rafet. kon li rafet ci sharia mooy lu sharia rafetlu ndax bu doon ci rafetlu lañ teg diine bu boobaa diine ji day pëccëxoo ku ci moo tax kii rafetlu la muy rafetlu kële ñaawlu la muy ñaawlu kee ñaawlu la muy ñaawlu kii rafetlu la muy rafetlu diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day sànku. te kon bu boobaa loola sax rafetlu dara ci diine day juuyoog li nga xamante ne moom la sharia indi ci ak njub gu jóge ci yàlla ne mat na. yonent bi ne luy yiwu leen di jegeele yàlla xamal naa leen ko kon ana lu rafetati gannaaw bi yonent bi indee njub gi rafet jóge ca boroomam subhanahu wa taala. kon tasawuf miñ ne mooy rafetal mooy jaamu yàlla yi sax ci sharia nga def ko comme ni la ko sharia sante ci façon boo xam ne day mel ne yaa ngi gis yàlla wala boo yégul foofu nga xam ne moom yàlla mi ngi lay gis nga rafetal ko ba dab ngërëmam ci xeetu jaamu yàlla googu nga xam ne moom la sant nga def ko nam la ko sante ci na mu gën a rafete. lii mooy rafetal moo xam julli la moo xam tudd yàlla la moo xam woor la moo xam yeneen xeetu jaamu yàlla yi. kon rafetal ñi ngi koy def ci jaamu yàlla yi sax paa nga indi ay jaamu yàlla yu yees te loolu nag mooy li nga xam ne moo sax ci tasawuf. looloo tax ma ni woon tasawuf jotewul ak rafetal dara ndax ki nga xamante ne dani yàlla jox na ma wala boog yonent bi gis naa ko jaxaran ginnaaw bi mu faatoo lu tolloog 1000 at wala lu ko ëpp mu jox mag salaatu goo xam ne boo ko jàngee benn yoon mu wecc juróom-benn junni kaamil alquran ana ak rafetal ci lii. waaw rafetal gii ndax saaba yi ñoom eggoon nañ ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeggoon na ci rafetal gii nga xam ne boo jàngee genn salaatu mu wecc juróom-benn junni kaamil alquran. ndax rafetal mooy nga ni ak salaatoo ngi nii goo xam ne dañ ma koo jagleel boo koy jàng di ko jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw nga am laabal njàpp boo amul laabal njàpp googu salaatu moom da nga koy weccee geneen salaatu ndax googu salaatu kenn du tiim sax di ko jàng. waaw
nit at ci sharia sañ naa tiim julli waaye sañuta tiim di jàng genn salaatu goo xam ne dañ ne salaatu gii moom njàppa laabal ndox dong mooy tax nga mën koo jàng ndax lii mooy njub gi jóge ci yàlla ko yonentam mbokk yi ndax gii mooy rafetal bu dee loolu mooy rafetal ndax saaba yi ñoom daan nañ rafetal ndax loolu ñoom de xamuñu ko woon kon mbokk yi nañu nafaraat sunu diine nañu xam ne njubug sunu borom gi comme niñ ko waxee woon du soppiku lu taxawaay yi wuute lu coow li bari bari njubug sunu borom gi wéy na mat na da ngaa war a ñëw rek tënku ca loo def buñ ne laa lu tax nga def lii nga ni ndax yàlla fii la ko waxee wala yonent fii la ko waxee wala jullit ñi dañ cee booloo loo bàyyi ñu ne la lu tax nga bàyyi ko nga ni dama koo gisul ci li yàlla wax gisuma ko ci li yonent wax gisuma ko ci li nga xam ne borom xam-xam dañ cee booloo lii mooy njubug yàlla gi du soppiku nag ba addunay tukki ku ci tënku yaa nga ca yoon wa ku ko won gannaaw wàcc nga yoon ak koo mën a doon ak lu coow la bari bari yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala saxal ci loolu ba ba ñuy dajeeg ngërëmam